N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man bu'isa li tamam makarim al akhlaqi sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sayyid Mouhamadul Moustapha ñu ngi lay nuyu bu gën a tedd, nuyu bu gën a mat, jële ko ci sa wayjur xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, jaarale ko ci loxo lay jooram di sa xarit Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Sëriñ bi ni nga ko waxee biig wax na yónnee si na fi ba tudd la mu yónnee fekk na lu jiitu gàmmu yow yaa njëkk def yitte yabal Imam Malick Mbaye mu ñëw Tuubaa ànd ak man ba ñu toog ci kanamam. Imam Malick wax ko ne ko Sëriñ Moustapha moo ma yebal si ci yow wax ne dafa am lu jub muy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bëggoon na nag bala cay tàbbi mu tàbbi sa nopp nga yëg ne li muy def yow la koy defal sañaan jiitu ca te nga wétli ko jotaay ba. mu bëgg ca lool tontu it Malick la muy xat-xat yóbbante ko ci yow xam naa jombut dana agsi na ko ci yow. ginnaaw loolu itam bi màggal gi dikkee lu jiitu loolu màggal gi sax laay wax nga yebal say ndaw ñu ñëw muy Imam Malick ak ña nga ko booleel ñoom Serigne Ndiaye bi ñu dikkee ñoom itam nañ daan dikke rek la ñu dikkee. dikki nu mat sëkk démb sax yaa ngi wax waxin woo xam ne ku ko dégg tey nit dana am loo ci déggee ndax da ngaa wax ne Sëriñ Muntaxa daf ma yónnee si ay gàtt waaye mu teg ci enveloppe boo xam ne moo ma gën a diis loolu waxin la. waaye bi nga ko waxee rek sama xel dem automatiquement ci góor gi al maktuum Seyd Cheikh Ahmad Tidiane mu mas a toog fii wax ne mas leen ñëw gàmmu Tiwaawan yow mii yaa ko jox enveloppe bi ko waajuram Serigne Saliou Mbacké joxoon keroog mu wax ci wax bu doy waar mu wax ne Moustapha moo ma jox enveloppe bi waaye lam bind ca kaw moo ma dàqal lépp mooy li nga wax bii mu wax ne mu teg ci kàddu goo xam ne pour delloo njukkal delloo teraanga te xam ko noonu la ko waxee mu wax ne fekk ne kat enveloppe bi ma ko Moustapha di jox fekk na ma xaw a bankus lëf loolu waxin la ndax koo xam ne dërëm ak million la yemale bu waxee loolu rek pour delloo teraanga moo tax mu waxee loolu waaye yooyu itam fii nga toog ak li nga wax biig boo ko waxee noonu delloo teraanga moo tax nga waxee ko noonu te itam ñoom itam muy Sëriñ Mountakha ak Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne mooy dawam fii ma toog tey te toogal leen fi maa ngi lay wax ne ñoom itam ñu ngi lay delloo njukkal di la sant bu baax ndax kat yow itam lépp lu ne kundum Tuubaa Imam Malick ak délégation bu mat sëkk kenn du leen fa jiitu te ni nga ko waxee woon biig mooy enveloppe yëg leen di jox ak lu fa mën di xew nag moom it diisaay boobu kenn mënu ko xam kon ñoom itam ñu ngi lay xamal ne bokk gi daal ni ko Serigne Cheikh waxoon keroog bi mu ñuy boole man ak yow lii doxal lii la bokk gi laaj loolu la diine ji laaj moo tax diggante bi yaa ngi ciy liggéey
liggéey bu rëy boo xam ne ku xam dana xam ne yaa ngi ci liggéey comme ni ko Serigne Cheikh doon defee. ñu dellu si nag ci li nga xam ne moo ñu fi dajale biig muy bés bi nga xam ne jullit amul lu ko ëpp muy màggal ko tedd ki nga xam ne képp ko tedd ci teraangaam nga tànku waaye boroom xam-xam bu rëy ba nga xam ne képp ko am xam-xam ci xam-xamam nga tànku waaye boroom xel mu rëy mu leer ma nga xam ne képp ko am xel ci xelam moomee nga tànku muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam nga wax ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam xam-xam du ko xamle mënu koo jàggale waaye sa maam Cheikhul Khadim waxoon na ne fa mablaxul fi ilmu fii annahu bashirun wa annahu doonuhu aqlun wa afkaar imaamul Bushiri waxoon na ko waaye seen waxin dafa xaw a wuute tuuti moom aqlun wa afkaar la Cheikhul Khadim wax. kon bu fekkee dañ ko tàntal ñu ñëw fii fekk la fi nga toog fi ni fi suñu kilifa ga daan tooge te mata ko sëkk nag ndax kat ku yokkut yaa ngi wàññi te fii ku fi toog gis barab bi ni mu mel dégg it délégation yi ni mu demee da nga xam ne buñ doon wax yokk gi ëpp na dañ naan yokk gi ëpp na kon nag loolu sa taxawaay la sa xam-xam la sa jom la sa xàmmee la surtout ndax kat xam-xam bi nga dégagé fii biig mu jëm ci ko tedd ki ak ni nga ko doon ràbbe ko xam da nga xam tënkale boo xam ne ni ma koy faral di waxe rek ku ko tënki mu yaatu lool noonu nga xam ne nag noonu lañ ko taxawee biig muy guddi gi waaye tey la bëccëg bi fii nga daan toog di organiser góor gi bés bi bu dikkee nga ñëw toog tey nag suñu doom suñu capitaine Serigne Cheikh maam Cheikh organiser la ko organisation boo xam ne ku xool da nga xam ne sëñ Moustapha bët bi mu doon xool Al Maktoum Serigne Cheikh moom la ko maam Cheikh mii di capitaine di xool kon moom duñ def lu dul moom dañuy sant yàlla ci moom ak di ko ñaanal rek ak xanaa di ko encouragé li ma ko waxoon daaw rek Serigne Moustapha defatoon waajur waaye ab sëriñ la ko defoon bu mu daan tarbiyewu kon moom itam tànkam foofu rek lañ koy conseillé mu teg ko fi te di ñaan yàlla it mu dëgëral ko ginnaaw loolu bëccëg bi mën nañu wax ne mooy bëccëgu gàmmu biig la woon guddi gi tey la bëccëg bi nga màggal guddi gi yàlla tawfeexal la at mu jot nga màggal bëccëg bi kon képp ku ci teew war naa xam ne amaan na beneen tawfeex beneen yokku-yokku bu mu amaat ci gàmm gi ndax gàmm guddi la ak bëccëg guddi gi jàll na waaye tey la bëccëg bi kon alhamdulilahi rabbil alamin ñu ciy sant yàlla bu baax di la xamal ne daal fee ñu jóge mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha lim la ëmbal ngir yàlla ak mbokk ngir fedd li bokk gi surtout ni nga ko waxee biig mu jàpp la ngir fedd li daal bokk gi nga xam ne fi la ko fekk te fas yéene gën koo dëgëral waaye fas yéene gën koo taaral loolu itam mu jaarale ko lépp ci loxo Cheikh Mouhamadoul Bachir te ni nga koy faral di waxee rek am na yuy ñëw incha allah bu ñëwee ni ko Cheikh daan waxee ne Touba kat Tiwaawan ñëpp a ko bokk waaye man dama fa am sama paaru bopp waaye yow itam da nga fa am sa taaru bopp sa paaru bopp suñu jotaay bii itam xam nga Al Maktoum moo xam li mu def lan la waaye buñ toogoon te waxuñu sax am na signification man dama koy yëg ci sama bopp waxtu wu nekk dama koy yëgit ci murid yi seen cofeel ci yow maa ngi koy waxtaan ak imam Moussa Gueye mii
jox naa ko benn taalibe murit boo xam ne daf maa feeñu fekk na ma sax démb maa ngi koy wax maam Cheikh ne ko bu la fekkoon mbaa dana ko jig ndax munta wax sëñ Moustapha ba àggal te jooyut yaakaar naa mi ngi ci tànt bi te taalibe murit la buy wax day wax barke Cheikhul Khadim Serigne Moustapha dama ko bëgg ba awma ci moom cofe ba awma ci moom sago bii démb ñëw na wax ma ko ma ne ko loolu nag taalibe bi bu xàmmee moo ko mën a xam ndax Cheikhul Khadim lim ñu digal mooy bu leen bañ képp kuy wax laa ilaha illallah te ñaar rek a fi nekk bañ ak sopp koo bañu rek sopp ko kon daal jotaay bii moom ni mu taaroo ñu nga ñaan yàlla yiñ jëm na ko yëpp gën a taaru te taaru kaw bi taaru biir bi raw ko fopp xam naa fi ñuy tëje nag mooy ba tey rek ni ñu koy waxee toujours Serigne Cheikhouna Doyoly mi ma àndal Mbàkke moom lay àndal daanaka mënuñu fa ñëw te ànduñu ak sa soppe sa xarit Serigne Sidi Mokhtar Kounta bu Baye Sidi Lamine Ndiassane ni mu ko daan waxee rek la ko waxee comme ci zone bi la dëkk gàmmo yi bari nañu mu ne ma tey dafa bari ay ziar yu may def te comme yaa ngi ci Serigne Moustapha man jàpp naa ne maa ngi waaye di la fàttali itam xam naa li wolof di wax rek bët du gis li koy fàtt mel na ne bi ñuy wax délégation yi Cheikh Serigne Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir yónnee si na fi biig Ahmad Salim Dieng waxtaan na ak Cheikh Tidiane Sarr jomb dana agsi wala agsi na ci yow waxtaan na ak Cheikh Tidiane Sarr yóbbante na ko ci yow ak kàddu yam cay boole yépp waaye Serigne Ahmadou Badawi mu Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy daairatu Rawdu Rayaahin ca Touba moom it yónnee na fi délégation bu am solo kazalika sa xarit sa soppe Serigne Abdou Boussa Dia moom it njabootam yépp teew nañu ak nag yeneen njaboot yi ma fi taseel yépp ñu sant Sugoog ñeneen ñëpp ak benn ñu sant Mbàkke ak Buso te ñëw ci tànt bi te dara andiwu leen fi lu lu cofeel sa diggante ak ñoom ñooñu ñëpp tam damay jàpp ne su ma waxee rek ak fi ma bàyyi ko ak ki ma yebal ñoom ñëpp seen xol dana sedd ma lay xamal ne daal bëgg nañ bu fekkonte ne bëgg mën naa weesu bëgg ñu ne weesu na bëgg di la ñaanal nag yàlla li nga xam ne fi nga teg sa tànk te ñu xam ne am nañ yaakaar bu baax ndax li ñuy wax ne xam-xam leer la goo xam ne mooy jur njariñ yi nga xam ne comme ni bët di leere bët bu leer ni muy jure njariñ noonu la xam-xam di jure ay njariñ kon nag xam-xam boobu yàlla def ko ci sa xol def ko ci sa dënn nga di ko suuxat ci daayatul mustarshidina wal mustarshidaati ba ñoom ñëpp ni ma koy faral di waxee ku ciy dox da ngay xam ne kee ku ñu yar la ku ñu yar ci jëmm la waaye ku ñu yar ci kàddu la te loolu kat moo ñu fi war a bàyyi defaral si yàlla jaamam ñi rek bañ mel ni mu bëgg wax dëgg yàlla yaa ngi ci tool boobu li ñu góor gi boole woon wax ne dee leen doxal diine ji te di ko waxal wax dëgg yàlla macha allah yàlla na ko yàlla yokk kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax di ñaan suñu borom bi yàgg lool te at mu dëkk rek na gàcceel at ba ko weesu bu jaayee ni bu sal karim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.